dëkk bi dafa dëgër jamono ji ñu toll bëri na loolu lu ñuy dégg kàddu googu léeg-léeg sax ngay gis ay nit di def la nga xam ne ay ñaawteef la wala ak tooñal la jëm ci seen morom ba pare di justifier wu kàddu gi ma wax noonu maanaam bëri na tey parfois nga gis anneau yi ci internet kuy agressé waate ba pare naan mbonuma de li tax ma koy def mooy dëkk bi dafa dëgër te dama ñu mu war a dundal léeg-léeg nga gis nga xamante ni ñu ngi sàcc alali jàmbur ba pare naan nag dëkk bi moo dëgër moo tax awma beneen pexe wala parfois nga gis nga xamante ni nee na ab jullit la waaye de gauche à droite mu ngi nax ay moroomu jullitam wala ay moroomu nitam di leen teg ay deal par ci par là te boo ko waxee mu ne la dëkk bi dafa dëgër mu mel ni daal yow boo jubee daal dëkk bu dëgër bi yow mënoo ci génn léeg-léeg sax nga gis le plus souvent ay jullit di feese bërëb yi nga xamante ni ay jeux de hasard la ñu fay def maanaam loterie carte xaalis wuure la ñu fay def te ñoom ñëpp seen justificatif lenn kese la muy dëkk bi dafa dëgër waaye nag dinaa leen laaj ndax bu ngeen xamee conséquences yi nga xam ne moo nekk ci jëf yooyu di ngeen continuer di yaakaar ne dëkk bu dëgër bi war na mën a tax ngeen sóob seen bopp ci mbir yooyu ndax kiy agressé waate ba parfois sax mu rey bakken ne wu yaa dëkk bi dafa dëgër kooku bu xamee li koy xaar est-ce que dina agressé te ngir génn ci li mu naan dëkk bi dafa dëgër ndax yàlla day bi mu ñuy jàngal lan moo nekk ci rey bakken def nañu ku rey benn bakken mu ne fakk annama qatala naasa jamian mu ne kooku mel na ni rey na toute une humanité kii rey benn bakken mel na ni rey na toute une humanité kon est-ce que yaakaar nga ne dëkk bu dëgër bi jar na ngay sóob sa bopp ci mbir mu toll noonu ki nga xamante ne mu ngi sàcc alal jàmbur wala mu ngi teg dil nit ngir mën a génn boppam ci dëkk bu dëgër bi est-ce que xam na li yonent wax alayhi salaam ci àq yi nga xam ne moo dox ci diggante doomu aadama yi ndax yonent alayhi salaam moo ñu jàngal liñ naan muflis mu ne mooy ki nga xam ne ëllëg day ñëw yawmal qiyaam indi yooyu fa yiwu julli yu bëri yiwu koor yiwu azaka waaye ba mu fay ñëw nag dafa fekk amoon na ay àq yu dox diggante moom ak nit ñi mu ne yiw yi ko waroon dugal aljana moom la yàlla di jël di ko faye àq yooyu mu ne bu fekkee dañu fay ba yiwam jeex te àq yi mu ameloon ñeneen ñi jeexagul mu ne bàkkaari ñoom li ñu jël di ko teg moom bu ñu paree ñu jël ko dugg bi safar yàlla nañ ci yàlla lu musal kon est-ce que dëkk bu dëgër bi war na mën a tax ngay nax nit ñi di jël seen alal et tout ça pour génn si ba si tey tamit jeux de hasard yi ma doon wax léegi ndax gis nañu fa ko yàlla boole ci téeréem ba innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani yàlla nee na yooyu noonu mu lim boole waale ci carte xaalis nee na yooyu ay sobe la su jóge si jëfu sheytaani kon na ngeen ko moytu kon est-ce que encore une fois dëkk bu dëgër bi war na mën a tax man maa Ibra mooy suuf suñu bopp ci mbir yooyu noonu te sax nag fi ñu waroon commencer mooy déjà nañu laaj suñu bopp ñun lan la ñu tuddee dëkk bu dëgër bi dëkk bu dëgër bi lan la parce que maa Ibra mi naan lan dëkk bu dafa dëgër mu ngi lekk mu ngi naan mu ngi yor portable bu cher mu ngi sol ay yére yu chic mu ngi sol ay dàll yu chic mu ngi yor portable am di connecté wu te li ma wax noonu yëpp alal moo koy jënd kon kooku est-ce que dëkk bi dëgër na ci côté Yonent alayhi salaam moo ñu jàngal mu ne ñu jullit bi bu fekkee dafa xëy nekk en sécurité am une bonne santé ba pare nag li mu soxlaa mu am ko maanaam lekk na naan na et cetera mu ne kooku mel na ni suñu borom azza wa jalla may na ko àddina ak li ci biiram xaw ma na dégg nañu wax ci maanaam maa Ibra Yonent nee na bu fekkee da nga xëy suba nga nekk en bonne sécurité nga nekk en sécurité nekk en bonne santé ba pare nag li nga soxlaa nga am ka mu ne yow mel na ni yàlla may na la àddina ak li ci biiram kon yow est-ce que kon yow ñun ñi nga xam ne moom la ñu tuddee dëkk bu dëgër bi est-ce que war nañu dal ñun ñu toog di coow wala ñu toog di plaindre nañu xalaat yonent bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam moo gën ci mboolem lu yàlla bind lan moo nekkoon situation ki nga xam ne yàlla nee na moom la gën a fonk ki nga xam ne yàlla nee na moom moo ko gën ci lépp lu bind ki nga xamante ni moo gën ci lépp lu yàlla bind ba pare gën ñoo ragal yàlla kooku nan la moo nekkoon situation nan la doon dundee ndax dëkk bi dëgëru na si moom wala déet yonent boobu alayhi salaam ñun ñëpp xam nañu ni daan na xiif
bay tayle ay mbubbam yonent boobu alayhi salaatu wasalaam daan na toog ay weer cin du tàkk ci biir këram te pourtant xoolal ñun génération bi tey maayoro yooyu jóg ne nabien la ci barke yonent boobu alayhi salaatu wasalaam nit woo ko këram rey xar et tout ça tera lekk jël xaalis bu bëri jox ko jël tis jox ko ka tax mu am loolu barke boobu kooku tax mu am ko kooku dana xiif bay tayle mbubbam dana xëy du am lu ma lekk moom yonent boobu alayhi salaatu wasalaam te pourtant dégguñu fenn fu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan plaindre kon ñun est-ce que ñun lu ñu tuddee dëkk bu dëgër est-ce que dëkk bu dëgër la